أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ëttub Talabul Hilmil Asrar mbokk yi ñi safoo te di ñu fi topp ngeen siyaare bu baax ñi nga xamante ne gan dañ ci seen bi nañ abonné tey partage vidéo yi su leen vidéo yi amalee solo dee leen ko sam incha allah képp ku am laaj na nga ko def ci suufu commentaire yi jërëjëf. waaw ba tey ñu mel ne seet gi ñu leen jàngal démb bëri nañ ci ay appel lool pour ñu bëgg leen koo leeral comme ni ñu ko defee waaye ku ko jëngul rek pour nga mën ko dana xaw a jafe tuuti ku ko soxla rek te muy sa mbir boo wootee ci numéro yooyu la nga bëgg a xool daan la ko xoolal incha allah. su ko defee tey nag ñëw yéen ci vidéo bu gàtt lool te am solo mu jëm ci wàllum cat képp koo xamante ne cat daf koo sonal ba di ko yàqal. te cat ku nekk xam na ni muy manifesté woo cat day gàllankoor ci yu bare bëri na sax lu ñuy jàpp ne nit ki dañ koo liggéey te fekk ne cat moo ko sonal. cat mooy lépp looy dugg mu dëgër cat daf koy def nga yaakaar dara muy tas cat daf koy def cat dana la yàqal ba sa buntu wërsëg sax ñi mu waroon a ubbi ko ni du ubbi ko cat daal bëri na ay gàllankoor waaye képp ko bëgg a def ku bëgg mu dañ ci yow nooy def dangay bind faatixatul kitaab aaya boo def nga def wa yakaadu llaziina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim ba mu jeex nga def ko 70 fois soo paree nga boole ko xobi ngeer wala reen ba xobi ngeer wala reen ba sangu ci juróom-ñaari fan su ko defee cat dana la bàyyi incha allah képp comme laaj nga def ko ci suufu commentaire yi incha allah dana la ci dikkal te ngeen abonné te ngeen di partage vidéo yi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah